asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom-ñetti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na. dibéer jot dees cee tira ak waccandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma gindi yàlla na nga ma jubal yow yàlla maa ngi lay ñaan nga gindi ma te jubal ma allahumma hdini wa saddidni allahumma inni asaluka alhuda wassidaad allahumma hdini wa saddidni allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram ak i doomam ak mbooleem nit ñépp. xadis bi dëppoo nañ ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidi wa waladi wannaasi ajmain muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett gee 20h04 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 di so 18h49 yàlla na lu yàlla nangul te nangul leen amin